بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. noo ngi sant yàlla sunu borom bu baax cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di dellu di ko tuubal bu baax ci mbooleem sunuy rëcc rëcc ci pas-pas ci kàddu ci jëf waaye di ko ñaan li ñuy jéemantu ci aw yiw it mu gàttalul ci tawfiixam ak ndimbalam zaahiran wa baatinan di feeñal sunu doy di ci kanam ak sunu matadi ak sunu manki tey ñaan mu bañ cee topp te sëmbatal ci nun géeju gi yërmandeem ak njéggalam ak tawfiixam ak suturaam te defal nu mujj rafet nun ñépp di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal ak sunu borom ak muccam yàlla bu mu dañ ji wàcc ci moom ak way ànd ak moom yi nga xam ni joxe woon nañ seen jëmm ak seen alal muy seen deret ak seen alal ngir kawel baatab sunu borom ba képp ko dox seen doxin wooyee sun ila yawmina hadha di ñaan Mawlana Sayxina al Xadim sunu borom lépp loo xamante ni tànn na ko sunu borom wommatal ko ko di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér te tëbb ko kàttan te waaye falal ko yan bi ba mbooleem li nga xam ni yéene na ko ci xolam moom moo ko xam yàlla it mooy borom kàttan gi nga xamante ni lépp lu mat te àgg moo ko matal moo ko eggale yàlla ko ci yàlla defal tawfiix ak ndam mu àggale ko matal ko ci lu kawe njortam te kawe sunu njort ñun ñëpp te nu ànd ko ak moom njàng mi ñu fi def yépp it ñu def ko àddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama def ko àddee borom Tuuba ak njabootam ak jullit ñëpp tamit ak ñaan ci moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa ak ci njabootu sëriñ bi yëpp ak ci jullit ñi ñëpp fukk jullit nekk ci àdduna rek ci kaw suuf muy xéewal bu dotti ko ci kaw suuf sépp nag ak ci ñi dëkke suuf ñëpp nag muy njariñ ak xéewal akum dolli ko ak kaaraange ko mucc ak jàppandal ay mbir noo ngi nuy bokk yi fi teew yëpp te di leen siyaare ci niñ joxee ndigal li ci gën gaa rafetee ni ànd ndax xëy na tombante woon nag ma jàppoon ci dibéer bii ñu bokk fi daje ngir ni ñuy waajale màggal gi rek luñ mën ci alquran ak xasida ak tudd yàlla ñu def ko addee borom Tuuba far ndigal loolu it agsi te ndigal loolaa gën a wér lépp kon nag alhamdulilahi rabbil alamina bañ ci daje jooju tawfiq kon sëriñ bi mboolem li mu yëg yéene ko ba tax mu digal lu ndigal lii yàlla na ko ci yàlla fekk ci tawfiqi borom Tuuba ci lu kawe njortam te kawe seen njort nuy tamit te lépp it di njariñal réew mi ak adduna bi di njariñ lu sax dàkk te sedd guy nawet bi yàlla àggale ko ci jàmm ak salaam nu muurloo ko ci jàmm ak salaam te muurloo ko ci lu dagan Cheikh Mahamadul Amin Baara moom Cheikh Mahamadul Fadil dafa am yenti kàddu yu mu daan wax mooy nañuy tuub nañuy balantaax tey sàkk sarax te lu waay yéene boppam mu yéene ko moroomam fu waay dem na ko yóbbaale loolu yaakaar naa daal nañ ko dégg ci jumaa ji lu bari ñeent la nag yoo xamante ni am njariñ la yoo xamante war nañ na koy nafar fu ñu toll ndax dañoo dëkk di mooy yàlla ci suñuy gët ci suñuy nopp ci suñuy tànk ci suñuy loxo ci suñuy pëy ci suñuy biir te war a dëkk di ko tuubal kon nañu sax ci tuub te yàlla tax ma tàmbalee ko ci sama jëmm ju doy di ji nu am yéene li ci gannaaw ñu weesu ko te bañatu ko geestu tuub bu sell te li ci sunu kanam nu fas yéene mu rafet te jëm yàlla rekk tax te yàlla bokk na dafa lu di rafet ñun ñëpp ñu boole ci di balantaay xaq ci sunu diggante man day maa ngi tuubal ñëpp ngir jëm yàlla di ñaan ñëpp jéggal ma it ngir jëm yàlla tey tuubaay leen bindeef yépp it ci sunu borom ak ci seen diggante tey ñaan sunu borom boole nu jéggal te njéggalante ci sunu biir di ñaan sunu borom it
àq yi dox suñu diggante ak moom mu jéggal nu ko àq yi dox suñu diggante mu war lool na ko waaye sàkk sarax ñu di ko bàyyi xel kii sàkk sarax war naa mën a woyof ci moom tooy yu bu xoolee ki mi sarax ndax defulul yàlla lu tax mu jox ko lu tax mu mën a génne ab sarax di jox kami sarax deful yàlla lu tax mu def ko ku nuy sarax loolu nit ki bu ko settantalee dana tax suñu borom gën koo dimbali ci mu sant yàlla bu baax ba sarax ba dana woyof ci moom tooy ndax bu sooboon yàlla kat da koy wëlbati moom mooy ki ñuy sarax kee muy sarax ci ki koy sarax te loolu lépp yàlla defu mooy tax kii sàkk sarax su boobaa loolu dana woyof ci moom kon nañuy boole di sàkk sarax gannaaw ba ñuy tuubal yàlla di jéggalante di balante ak ku ne it la mu yéene boppam mu yéene ko morom ma lu am solo la ndax loolu it jullit bi mënu koo def ci lu dul mu nangu dogalu suñu borom ndax yàlla moo dogal lu ko soob ci bindeef bu ko soob yàlla moo dogal kii juddoo nii moo dogal kii mel nii moo dogal kii mu jox ko am bii moo dogal kii mu jox ko daraja ji loolu lépp su nit ki nanguwut dogalu suñu borom ci bindeef yi la mu yéene boppam du ko mën a yéene morom yëpp kon kenn ku nekk lam yéene boppam na ko yéene jullit ñëpp te yàlla rek tax ndax yéene ma ci borom mi ko yéene rek ci lay dellu siwaat te kenn ci noonu ak ngëmam du mat dara li mu bëggal boppam daf ko bëggal jullit ñëpp loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ko wax mooy tax ñun ñëpp nu maase di bàyyi xel loolu liñ bëggal suñu bopp nañ ko bëggal jullit ñëpp ndax képp koo xamante ni kat la yàlla dogal am nga ca wenn naqar saw naqar woowee na nga xam ne naqar wu du dañ la mukk ci àdduna waaye du dañ ëllëg yowmal xiyaamati waaye képp koo xamante ni la yàlla dogal kat neex na la bànneex lay doon boo xamante ni bànneex bi la am àdduna la waaye bànneex bi la am àllaaxira kon lépp lu yàlla dogal ci ak jullit ñun ñëpp nañ maase gërëm loola te jullit benn bu ci nekk yi lu bàyyee ko ak boroomam moo ko bind te bàyyi ko fi te di ko fi jële te ëllëg mu di ko laaj ndax kenn ku ci nekk kat ëllëg yaag sa borom rek lay doon yow rek yaay wéet ak moom it gannaaw nag moo la bind ci wéet indi la ci kaw suuf nga nekk fi mel ni ku wéttaliku waaye ku wéet nga boo ko seetlee ca dëgg-dëgg ëllëg yi da nga ko fekki say jëfit dana ko tegaat say loxo mu tàmbalee ci man muy doy di xeebu bay bëgg a dee te dëkke may ko it yàgg-yàgg danaa daj ak moom te mbooleem lu war a defit maa ko gën a xam nit waaye yàlla moo ko gën a xam te dana ma ko laajaat ëllëg kon kenn ku ci nekk nañ ko bàyyi rek ak borom te fas yéene yow sa diggante ak sa borom set wecc leer nañ ni sa ayib bi bopp it na la doy sëkk wala sa ayib bi bindee fii ndax kenn ku ci nekk am nga ci ayib loolu doy am xëy waxuma laak ngay gont ci ayib bi kenn lu la ëppum xëy kon lu la ëppum xëy nag booy gont yaakaar naa gont ci moo gën a wóor di gont ci ayib bi jàpp yàlla noonu yàlla bokk taxawu yàlla noonu yàlla bokk sàmm yàlla noonu yàlla bokk aar yàlla noonu yàlla bokk defal mujj gu rafet ndax àdduna ak mujj rek moo am solo iblis ak njëlbeenam rafetoon na lool ci jaamu waaye fu mujj it amul solo waaye danga gis keneen koo xamante ni ak njëlbeen it doyoon na waar lool bañ di ko soow it waaye ak mujjam it rafet lool ba dem dayo te ak mujjoo gi rek mooy li am solo te nit ki ñaare jëf da ko yóbbu aljana kat mën naa nekk jënn jëf rek waaye jëf da ko yóbbu safaan ba it mën naa nekk jënn jëf rek kon nag kenn ku nekk nay rafet ci mbokkum jullitam njort te yàlla rek tax te bokk ak borom kenn ku ci nekk lay xaajoom yàlla na ko yàlla faj kenn ku nekk lay njàqaram yàlla na ko yàlla teggi kenn ku nekk lay tiisam yàlla na ko suñu borom teggi kenn ku nekk lay bëgg-bëggam yàlla na ko yàlla fekk ak lu kawe njortam kenn ku nekk la muy bëgg di ko yóotu te yaakaar ko yàlla na yàlla bu yàlla tas ci yaakaaram yàlla na ko yàlla womata la gën te gënal ko tam ànd ak jàmm ak tawfeex ak sutura defal ko ko kenn ku ci nekk la mu yëngu ngi téye ak ragal yàlla am taxawu ci ak njabootam liggéey jëfal ci ay wayjuram liggéeyal ci sëriñ bi ci toolu lislaam yàlla na ko yàlla defal barke ak tawfeex ak sutura te muurloo ko ci muur mu sedd guy yu nu bokk gën a laxasaayu waat yi gën a góorgóorluwaat bu baax di dox jëm kanam tey bañ di geestu wattandiku werante ci yu bari nit kenn ku ci nekk yaa gën a xam sa bopp gannaaw yàlla xam nga xam sa bopp nag na la doy sëkk wala si keneen di la nax wax leen kon nag kenn ku ci nekk na dellu ci boppam rek la naqal sa bopp daal fexe ba loola deñ danoonu doy suñu giir dund jëf ak wax ak melo ak jihaat ak suñu bopp yàlla noonu yàlla dimbalil boppam nag taxaw na boppam te it sàmmal na boppam kon ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp nu bokk rek lépp lu ñu fiy jàngati fii ba màggal ndigal yi ñu joxe woon rek ñu def ko addee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te def ko addee borom Tuuba te di ci ñaanal suñu sang ba Mawlana Cheikh Salih Mbacke na mu ko daan yalwaane yal na yàlla dolli leeram te taasu ci barkeem kon nu bokk tàllal loxo yi ñun ñëpp ñu bokk nangu ñaan laa tafsir wala jëwlin wala
ظلم وقد كفيتني تقولا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا رب سل الجلال والإكرام سل بتسليم وباحترام على النبي سل مسايا أحمد والآل والصحب وصحب أحمد بالهاديات وبحق الخارحة سل خلاص السبق والمشارحة سيدنا محمد يا مقسط والآل والصحب لسنا أقسط جامع يا خني أنت المغني سل بتسليم على مستغني بك بآله وصحبه الكرام وخذه بنثم سا خير مرام وبتكاثر وحق حسري سل على من جدت لي بالنصر به بخير آفة ولا قدر وسلما عليه مجري خدر بآله وصحبه يا مانع يا خير من أرداه حق زانه يا من اسم فاحل من الضرر وقد كفيتني أساه والخرر سل برثين بحق همسا يا من كفانيها ولمسا على النبي محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا مهدي النور بلا أفول سل برثين بحق فيه على النبي ورسول أحمد والآل وصحبه وهم ريحمد يا ما أنزلت في غريش من شورة سل على قريش على القريش سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه كل سلم من كل ما يسوء أو يدر الرحمن يا رحيم أنت البر يا نور يا نافع أنت الهادي يا منهيا من قبل شاهدي سل برتم على خير الورى والآل وصحبه وكل نورا وليها في كل شيء نفع ما هداك والتهب للرفع يا ربنا بسورة الماهون وجه بخيره ترى الملهون يا ربنا حبيبها الكوثري يمن الحياة وأجور كسري يا ربنا وجه لخير الكافرين بلا مترك بحق كافرون وارث يا بدو أنت الباقي لك أرادي السقم كالطباخ سل برحمه على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا وآله وصحبه وجه الحروف سنس من الخيرات من خير الطرق وجل في ظن نسمح الخيرات جميعها يا من خير ميرات بسورة نصر وطبت كفاه أفئدة الحساد والكفار إلى سوى النهي وبالإخلاص جدلي إلى الجنات بالإخلاص رصيد يا صبور سل بالسلام على الذي فاح بأحسن كلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال وتكفنا بحق سورة الفلق وسورة ناس أسايا من خلق واكتب له صلى الله عليه بالسلام في آله وصحبه الباقي السلام بكل حرف من تي العروف بشارة ينمو بها محروف ببركة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم بركة مولانا شيخنا الخديم